mu ngi noonu ndeysaan dimanche 3 novembre 2024 Diender production moo ñu fi woo ndeysaan grand combat baa ngi noonu dox si diggante général bu Malika ak Jam Thierry Diender cey loolu ndeysaan général bu Malika Jam Thierry ndeysaan ñi ngi lewtoo général bu Malika moo def rasay noonu ci bopp bi ndeysaan ñu koy wax ay tokoroba Jam Thierry moom moo leen woon ginnaaw noonu ndeysaan Jam Thierry général bu Malika ñu ngi lewtoo ndeysaan ci yàlla lamba ji gëw ma ne dina doon benn congu lamba ji ndeysaan gëw ma dina doon benn congu ndeysaan mu ngi noonu ndeysaan arène nationale grand combat Jam Thierry général bu Malika Jam Thierry ngeen jàkkaar lool noonu général bu Malika moom ngeen jàkkaar lool Jam Thierry moo leen woon ginnaaw noonu ndeysaan ñu ngi dégloonte Ceyze lamb ji man de gaw ma ne mën naa gaaw xaw ma nag xaw ma kan waaye man gaw ma ne lamb ji mën naa gaaw ndeysaan général bu Malika Jam Thierry général cokkaas na jam remise na ko